Si salle bu mag bi bu Grand Théâtre National Daniel Sorano le ñu amalé juroom ñaarilu édition Grande Nuit des Chassides aljuma fan yi di fan ci wéru avril atum 2021 ginnaw togin wi ñu amal daw li ko waral di mbassum coronavirus gudd gu tedd gi ñu jéglé xasside yi delsi ak programme bu muccu ayib and ak mbékté lool mbolo mu takku féké bi la ndaje ligel serigne touba cheikh ahmadou bamba jare ko cheikh khassida yi lolé rek la ndurul khassida yitté wo taxaway gumu ci ayep go xamni dagay fessel ci ay banqas yu fetchantiko njang ak jangale jare ko cheikh khassida yi waye tamit jare ko ci njangalem serigne touba cheikh ahmadou bamba ndirul khasside bat la rek boudik daré ndirul bima serigne cheikh bété joxé serigne salé fa la mu yobbu khasside ci la ma doon liggéey lo ñaar yo nak la bolé mu tuddu ndirul khasside ci lolu organiser nañ ko ba mom keuyit yo xamni bép liggéey bo xamni ñu koy def ci sénégal té yoon téré wu ko ndirul khasside mu koy def mo xam ci walu tabax mo xam ci walu domaine yu bari ñi ngi jiem ak di ci yëngu wayé nak suñu objectif dëgg nak moy bu vacances joté ñu jël xalé dugal len ci keur période camp de vacances bi yep période vacances bi ñu def ak ñom camp jangal len yar len bu wesso ñu konne formation ñu def nga xam à distance en ligne ñu koy def waaw sant nañ serigne bi bu baakha baakha baax ci bes bi ci guddigi ndax japp na na ñu ngi ci juroom ñaarelu édition fi mu yex tay nak dina ñu bet nañu betuñu waye buñu xolé ci mbiru serigne touba xamne mbiru serigne touba mom lepp lo ci jël te muy ta pastef rek lal ko kanam rek lay jëm waye fi mu tambalé ak fi mu yex tay mom amnañ ci cyant bu wéré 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 guddi la go xamantene ni serigne badio sunu sang bi moko fonkal ñu bopam sa su jamono yim fi nek ci sahir sa su musay djubsi mo ci dañ soñé moñ ci dañ soñi de ci woté sa su ne fek bes bi wessuul danaka telephoneam dawul nopi diñu wo ba taxna dañuy santat bu baakha baax li lepp ligeyam la kurel yi fi nek meun nañ fi ba ginnaw suba kurel gujuk sa morom
Je suis très heureux de vous dire. Mu melna nak jeuwriñ gi nga xamantene mo jeuwriñ gi nga xamantene mo jitté ligé bi di pa assad diouf ñu wax ko universel pa assad mom bu yefi yexé fi ah gatcha nga la mom ndax dako yaatal serigne sall yo don wax naan daram yi ni mu tollu ak limu ci daj bu ci kenn doon djubé doyna ko sekk waye ko xol sall bi limu tollu nit ñi nefi deggo fi dara lepp ci jamm di degglu xassaat serigne touba yi nga xamni képp ku yalla dimbali mu dugg sa nopp war nga sante yalla ba dé nit ñi tok fi lu tollok 20h ba légui diko déglu mom mbik mënu ko upp ci ñun sante nañ ci nak baax ci taxaway ci ñepp am particulièrement wa groupe Oumu ak Oumu Express groupe Oumu Express ndax prime yi jox xalé ñom ñoon ci dimbali ndax ñom ci domaine bobu lañuy liggé té ñu dañ ci djublu rek moy buñu noppé xalé yi ci vacances yi mën leena amat à distance ngir sen information donc djumtu ka yoy ñuy jox ngir yombal gi sant nañ ci serigne bi lool di guddii go xamni ñu ngi koy darajaale serigne Saliou Mbake waye di ci ndokel serigne Cheikh Bécci Thione ci tewayu njabotam mbekté mu yaatu lañu amé assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ngi jaar mbokk julit yépp di jaar mbokk talib yépp man la serigne Khadim Bossé mom serigne Bécci waaw guddii gi niñ ko dundé moy guddik xassida gi rawata nañu tuddé ko Serigne Bécci suñu wajuru tedd ba ah mu yak tiat xassida mom moy lepp motax ñu tew ci guddik yi fasiyene yi tewlu xassida yi barké Serigne Saliou waaw am nañ ci mbékté lool ndax talib yépp ñew nañ mbokk talib yépp tew dañ ak mbokk julit yi tewlu xassida yi xamantani mom suñu señ bu tedd bi Cheikh Amadou Bamba ni Serigne Touba mo bind khassida yi tag ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ci ñaan def ci ay salat al nabi lepp ge ci khassida yi motax ñun murid khassida rek la jam am ñu luddul khassida rawati na nak ñu tuddé ko suñu wajur wa mbokk ca dagon yépp ak mbolo mepp ñew tew fi waaw sant rek di ñaanal señ Moundakha mu yag fi di ñaanal señ Moundakha Bachir mu yag fi lool teul waaw di ñaanal suñu wajur wa diko ñaanal bu wër di ñaanal mbolam julit yi ñaanal wa senegal jam am ci rew mi ci barke khassida yi ñurul khassida jaare ko ci guddigi mu jeglel khassida yi limu bëgg modi mu yaatal ko ci bir rew mi yépp du yam rek Dakar waye dem ci mbollem région yi nekk ci rewum Sénégal yegg sax ba genn ko bi ci rew dañoo décider ni ren moy 7e édition buñ ko yeggalé rek nak dañuy commencer dugg ci walu décentralisation yi yu esplanade yu melni bu Kaolack yu melni cœur de ville bu Kaolack lu melni esplanade bu yi ne am sur Dakar d'abord amna aussi lu melni place de France bi nek Thiès yoy yep buñ ci genné nak doro tambalé mos dëkk bi manam bitim réew lu melni Maroc lu melni France Espagne niñ ko yéné dal moy pour chaque 6 mois ñu def ben dëkk bo xamné bokul ci Sénégal kurel yi bari na ndax señ bi da mësa di soñé bëggone daara ju ne ndax ay daara am limi am ci daara bari na ndax amna plus de 537 daara kon te da doon soñé bëgg daara ju ne am kurel bu xassay bu goor ak bu jigen waye day da doon liggey bu yomb ñu nekk ci nak di goor waye kurel yu bari soso nañ ci kon fi li fi nekk ci kurel ñi nga xamantene dañuy sét kurel yi nga xamantene ñoo mënta ñak ñi ñoy ñu lu ñuy tuddé tubab di nan rénovation mom lañuy def ñi xamanteni kurel yi nga xamne min nañ seen jang dañuy bëgg sax ñu bayyi leen jël ñi nga xamanteni manam minugul leen te ñuy jambar ci xasside yi comme kurel bi ngeen degg ñu jang moy bi di wa jannatul mahwa melna ne tay moy seen événement bu ñëk ñukoy fekke ci te bokku na ci kurel bo xamanteni guddi gu jot ñay dem ci ñoy ñom la seigne cheikh di wolu ñokoy jangal seigne cheikh mu seigne saliw kon lolu liggey seigne bacho la ba taxna kureli mom numako waxe fi ba ginnaw suba du fi jeex mad
jaarale ak tiant ci taxaway bi nga xamanteni ñu ñep am nañ ko ci guddi bi rawatene nak ñi nga xam ñof tew ñoo ñu la kenn amul seen fay waye mo xam tapis vert ñom ngeen gis ñoo ñu defal toggu yu neex yi ngeen lek tay yi conditionné ko jaarale ko ci yoon wo xamni ñun liñ ci am rek moy jox leen aw nak ak akum xar leen liñ ci amari moy lek go xamni woorna ma ñuko lek fi tay xamna ñi ñiko defar yene lañ ko defé ak paspas muy tiant gu ruy ci ñun ndax li ak tiant rek la Touba lumière bi ngeen gis ñomit ñom ñoo ñu defal décoration bu rafet bi ngeen gis def fi lampe yo xamni tablette bi ngeen tableau bi ngeen gis ñomit ñoko fi def mo xam jamon shop soxna soso momo mettre en rapport ak ki nga xamanteni momom tapis vert moñu togal togg yi muy soxna su bax magam bolé won wa ak mom pour ma jangal ko xassaay ma wax ko bis bi rek mo na ma li dal fuñ ko musu yu bor nañ ko wess muy tiant gu reuy akaza business luñ ko li ci top lan la structure bu ichar bi momit li ngeen gis ci walu presse mu ñew fi loxom dara jitu ko ci mo and ak ñun ci maison de presse yi fexé ba actuellement télé yu bari ñi ngi def captation di wone li ñuy def fi ci télé bi donc lolu moy yi nga xamanteni gis ngeen ko fi yépp wa connecté ñomit Ousmane Guèye ñu koy sant bu baax momit gis nañ ab taxawayam waye li dal liñ ci jublu moy wanene luñuy primé goné ak diko défal goné ngir bëggalé koko dara gënu ci jaadu xassaayit Serigne Touba yi mo dox ñu bëgg leen yëkëti ba ñëpp gis leen té ñaanal leen Serigne Touba def ci ñom barké waxna ko ma ng koy waxaat fi du pour jongante du pour ku dakk jang liñ ci jublu rek moy wané ligéy Serigne bi tay ci suba soxna Fatou Penn daf ma wo momit mom ak belel travel biñuy liggé muy boîte bu mak bo xamni dañuy def walu bi ak yu demé non am taxaway yu am solo yu ñu def ci bis bi ci walu ndox mek yi ci aju yépp mo am ci cënd go xamni du dok waye mo waxat ni njurul khasside du structure bo xamanteni day def li ngir di def lolu tuba bi tuddé business li ñu mën lepp lañ ci def té lu ci waye def ñu and ak mom dem Serigne bi rek kit lañ ci jakkar lol mom waxon nima ñang mi ak ñangalé mi ngay def fi ak yaangi xamni man nga koy defal li ci dess bu se yonne man ci lol rek la taxaw man ko ci sante nak tiant go xamni amna ab tambali waye amul bu yam kon dañ leen di bayyi ñu dem bala bobu bëgg na ñu afficher fi ci tableau bi wayu wenn mbokk talibé def muy ab talif def ko ci Serigne bi te ci tubab la suma sañon nak xamna ni ki may bëgg wax ni moko wara présenter mo ñëk duggal jëfëm ci li jëwruñ Ousmane Fall Sarr daf mo wax néma li ngay def ñun ñëpp nga koy defal momit mat jumtukaay bu cher la jël jox ko njurul khassida ngir mu ci liggéey dem bu Moussa Alemaaw mi la ko jox mi ngi ak mom ba légui lol nak mom mako primé sama bop xamna ni goné nañ yëm ci tablette yi ak yoy waye lolou dafa bok ci condition yi ñuy liggéey lé Serigne bi ngir formation en ligne bi ñuy def da koy yombal lol ma sante la ci lol té séré ko Serigne bi lolou wéso yo mom la bëggoon sax mu duggal ko xamni damay bay mu way Serigne bi ba nopi ñu wax kiko def moy kan su boba ñu bari dinañ xam kan Cheikh Bécio kenn duko xam waye mën na ubbi bop ñu bare ñu xamni ñun ki ñu andal du ñi du ñeete du ñëlé té lu mata xam la ma koy présenter sax chef de centre bu bureau impôt et domaine bi nek Bourguiba bo waxé lolou ñu xamni kilifa lay doon jeuwriñ Daouda Bayo la ñew wax jimu wax ci Serigne bi Massako Moussa nga afficher poème bi fi
ci document yi mala jox ñu and ak mom deglu ko jankatu xassay di ñi ngi fi kure rafana bi dama bëgg ñu terul ma sëriñ bi bu déw ba tok deglu leen loloy jublu ngeen degg gu leen ba légui nuru daré ne Moussa Seyñ ñi fi ne bari na duñ ci lim waye li dal moy lima bëgg te bëgg ñëpp ñu yaanal ñu Seyñ Khadim ñi ngi sant bu baax ci sa téway bi waaw li ñuy def Seyñ Saliou lañ ko daan défal nga tok ci wétam ñu def ko ak ci bari lool nak duma ci dugg ak tiant la Seyñ Bécio lañ koy santé buñu fa yobul won li du am lamp fall babul mouridina babul lahi lumière dans la lumière singulière de Cheikh Ahmadou Bamba lamp Cheikh Ibrahim Fall babul mouridina babul lahi tu es la lanterne étincelante qui illumine les chemins de la connaissance divine. Authentique et parfaite homologation de son éternel ami Abraham, ou Ibrahim Khalilullahi, le fidèle, le soumis, Ahmadou Bamba, naturellement, te manifesta cet amour indéfini. Mystère des mystères de la voix de la Mouridia, mon cher Ibrahim Fall, tu es certainement le modèle des guides dans la voie de la connaissance du divin. Patrimoine matériel et immatériel de la Mouridia, Fall, ton particularisme dans la voie de la connaissance du divin est le porte-étendard aujourd'hui de la victoire de l'islam soufi. Fidèle, parmi les fidèles de la première heure de l'appel de Bamba, Fall, fils de la vertueuse Sokhna Mamsène Bouniaye, tu donnes force, famille et autres biens pour le rayonnement de la Mouridia. Ahmadou Bamba, en reconnaissance donc de cet immense amour inconditionnel, magnifia somptueusement ton aura si exceptionnelle par la pointe de la demeure du divin. Lettré, parmi les illustres lettrés de la glorieuse époque, Lampoufal, Babul Mouridina, Babul Lahi, ta vive luminosité particulière est la voix du salut éternel. Lamp, cher Ibrahim Fall, la Mouridia et la Ouma, salue ton legs spirituel incommensurable aujourd'hui comme la sublime et logique voie pour la rédemption et la délivrance de l'humanité. Ton humble serviteur et fidèle aidateur, Daouda Bayo. Di siaré bokk jullu bi ci fekk ak bokk talib yi ak ki nga xamné mo ñu xol ci guddigi muy Seyñ Babacar Diouf di rakku ki nga xamné mo def guddigi nga xamné dañoo bokk ak mom liggéey ci liggéey Seyñ Touba bi ñun nak ñi juggé parcelle wayé yor fa daayira bu ñu wax Majmoul Nouray bi son borom dogal man may président daayira bi ñi and ak président kurel bi nek ni sama gannaaw mo ñi kurel bi yepp ngi ni fi mo jité kurel bi ñi koy wax Mbey Mbouma daayira bi tuddu Majmoul Nouray ni ñi ñew ci guddigi Seyñ Babacar mi ngi invité nak ñoo bokk ak mom liggéey bi ta légui mu def ay at yagg ta lepp rafet motax ñi am contente bu baax ñew ci guddigi ñew nañ fi ay at wax deug yalla lepp di xassay dong lañ fi jang manam yalla dong lañ fi wax ak yonent bi Serigne Touba waaw lolou lañ fi def alhamdullilah kon lu tawfiix lañ fi gis ak yokute la tamit ci l'islam bi ndax l'islam lolou la bëgg luy dem ta rafet ak mbokk guy jokku ak luy magal diine tamit dara jofati Serigne Saliou di sant Serigne Saliou mbacke bu wër tay ñaanal Serigne Saliou ndigal ciun suñu khalifa yagg fi lolou taw and ak wër guddigi de wax deug yalla ma sha Allah khasside yi neex na lol mom foko tak wessu nit sant nañ bi yeug deug nañ ci mbecte mo xamni dal manu ñu ko expliquer wax deug yalla sant nañ bu wet waaw digënte bi ndax daaw amul woon ndax contexte bi tay sant nañ bu wer wax deug yalla khasside yi dal mo ñuy dundal amuñu luddul hadith de Serigne Touba ndax Serigne Bécio mom lañu bayiloon bi muy dem nanu jang khasside yi nanu fonk magal gi nanu fonk gamu gi mom mu doli ci nanu fonk 17 avril bi kon tay yeg nañu lu reey sant nañu wër jërëjëf mam Yassine Diagne la tut
mangi bokk daara ju ñuy wax Touba Daru Rahman di talibé Serigne Sallou ndigal ciun wa guddigi de mom ak cyant rek la ñu mëna jural ndax dañu amul lu fété kaw Serigne Touba ñi ay talibé Serigne Touba té lepp lu ñu am ci Serigne Touba wala ñu xam ko ci Serigne Touba rek Serigne Bécio lañ koy santé ndax liñ ci am lepp fofu la jaaré kon guddigi ak cyant rek la ñu mëna jural ndax fofu la ñu Serigne Bécio wo suñu lepp ak cyant la ci lañuy tambalé té ci lañuy yam diko ñaanal ay xewlam ak ay yermande wessaro ci aduna sepp ñaana Serigne Moustapha yagg fu ko wéx di ñaana Serigne Cheikh mom Serigne Sall mu yagg fu ko wéx ñaana Serigne Sall digal ci yagg fu lol ko wéx diko ñaanam mu sukk Serigne Bécio aw fan waye santat nan bu baaxa baax ci dimbali gunu Serigne Touba dimbali ba lepp Serigne Touba mo ne ci suñu dem mu koy santawat Serigne Bécio bu baaxa baaxa baax kon ak cyant rek lañu jëre alhamdulillah haqqil mubin man ya ya bi ala rgita bil mustabin ma hajani inni hamim ahmad Amen.
li nekkon guddigu tedde gi ñu jéglél xassida yi juroom ñaarilu édition grande nuit des xassida ñu ami won ko ci théâtre national de Niya Solano ci taxawayup njurul xassida jere jeufati Serigne Saliw. Well,